nga xam ne ci la sunu borom tàqale diggante dëgg ak fen ñu koy tuddee itam yawma iltaqal jamaan bis ba nga xam ne ñaar ñoo xam ne dañoo mosoon a xiifante kenn ku ne xiif sa morom bis boobu ñu am occasion mën a daje kenn ku nekk wane say sa njàmbaar bis boobu itam booleem ñi wax ak misaal buñ ci eggee ci di ko misaal dañ koy jox ahamiya boo xam ne joxuñu ko beneen xare bu mel noonu ndax ña ko xare woon keroog bañ ko xaree leen yàlla jox dara bi doo xam ne keneen ku fekk waatut xare boobu mënu koo amaat moo tax su nit masaana def dara te bokk ci ñi xare woon Badar yonent bi daan téye leen ci moom téye leen ci kooku xanaa xamu leen ne fekke woon na Badar kon Badar ulaayika azamu daraja jooju alquran di wax loolu Badar moo ko maye woon moo tax sëriñ bi di misaal ci loolu ci xasidaam di wax ne fii yawmi badrin bada badran wa ammahum ilaa kilmati man ala biha al imama nee na keroog Badar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu ànd ak saxaabaam yooyu mu mel ne aw weer ci seen kanam mu mel ne biddiw wër ko lan lañ doon defi nee na dañ doon yëkkati kàddu suñu borom kon xare boobu moom lañ bëgg a waxtaane mbokk yi nag xam ngeen ne ngir waxtaane Badar faw mu am tuuti tamhiid mooy laytaay ndax dafa am ay xew-xew yu bari yu jot a jaar ba Badar di ñëw waaye boo tëbee tëb rek daal di bëgg a dugg ci xare bi dana am yu bari yoo xam ne nit kiy dégg du ko mën a gaaw a xam kon ci tënk bu dee tamhiid boobu ci Badar boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Makka ab diir di fa woote lislaam nan la ko waa Makka doon def képp koo xam ne dugg na ci diine ñu tàmbali laa lor ñii jël nañ seen bakkan ñii ñu nangu seeni alal ñii sax ñu génnee leen maanaam teg leen ci fitna ba nangu ñemeetuñoo am kaaraange ci biir dëkk ba dañoo mujj dem fii ci Afrique muy Éthiopie ñëw nañ fi ñëwaat fi aw yoon ba yàlla dogalal leen ñu war a gàddaay ni ko sëñ bi waxee huwa allazi haajara lil madina bi amri rabbihi fasaana diina nga xam ne dañoo mujj sax xat sa dëkk ba ba mënutuñ faa ne ñu daal di gàddaay ñëw fi nga xam ne mooy madinatul munawwar laata kon ñu fay ñëw loola yonte ba def na fa ay at lu ëpp fukki at ñu nekk ci jafe-jafe yooyu biñ demee bay ñëw itam yéefar ya am nuñ jëflanteeg ñoom ne leen kuy dem yow dong saw jubbu dong waaye alal moom doo ko yóbbu am ñoo xam ne sax dañ naan la sa soxna si maa la ko mayoon sama dooma du la topp am ku ne la kii sama jarbaat la doonte yaay bàyyam it waaye du la topp kon ñu tas seeni kër nangu seenu njaboot téye seen alal ci condition yi la saxaaba yi waaye lépp ala kilmatillaahi jaral leen ko tax ñu wan gannaaw alal ya ak njaboot ya daal di wéy dem fee nga xam ne mooy madinatul munawwar bañ fa demee rek ci at mu njëkk mi la yonent bi moom itam jot ndigal ci sunu boroom ne ko alal jee ñu nangu woon ci yéen itam kat jox nañ leen ndigal am ngeen ndigal ci jéem saa jotaat ndax yéen a ko moom loola moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali woon nag di def di ñuy tuddee ay rëbbu ak i tëru yoo xam ne da ko doon tëru ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Quraysh bu ñu nee Quraysh nag dañ ciy jublu yéefari Màkka yi yàlla def Madina fi mu nekk doon dëkk boo xam ne ñi nga xam ne ñooy yéefar yi bu ñu jógee Màkka war a dem Saam di am lu ñuy jënd mbaa ñu yóbbu seenum njaay faw ñu romb lu jege Madina loolu xamuñu woon ne musiba moom mën na leen dal ci génne gi génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag daal di nekk kon occasion itam ci saxaaba yi ak yonent bi ngir ñoom itam seen alal jee nga xam ne ñi ñoo ko nangu woon ci doole ñu mën saa daal di gaaw a jox loolu moo tax rek bi yonent bi gàddaayee bañ egg ci Ramadan ci at mi njëkk ci gàddaay gi sa weeru koor bañ sa àggee yonent bi yónni na ku ñuy wax Hamza ibnu Abdul Muttalib boole ko fanweeri góor yoo xam ne ñëpp ay jàmbaar lañu ne leen dem leen ngeen ba
fa ñuy wax sayful bahr ngeen jéem maa tërul waa alali Qurayshin bu ngeen leen jekkoo rek fexe leen ba nangu alal ji andi waaye Hamza bi mu demee yàlla def na jotuta loola ab xare amul sa bu am solo naka noonu itam ci Shawwal mooy bañ demee ba sa korite ci at mu njëkk mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni na benn contingent boo xam ne ku ñu waa Ubaydatu ibnul Xaaris moo ko jiite àndoon ak juróom benn fukki nit ñoom itam lu mel noonu moo leen taxoon a jóg mooy dem jéem a nangu si seen alal ji nga xam ne yëfar yi ñoo ko yor bañ demee itam ba ci Zul Iqda kon mooy ba ci diggu te mooy boo nee Shawwal kon boo nee korite aw diggi moo si topp kon weer woowu itam yonent bi yónni na ku ñu wax Saad ibn Abi Waqaas boole ko ñaar fukki góor waaye ñoom itam ba tey taxul xare am bañ demee nag ba ci safar ci weeru safar wa ba tey kon gis nga weeru yëpp dafa tegaloo daanaka ba weeru safar wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo génnal boppam ànd ak juróom-ñaar fukki nit waaye taxut ab xare mën a am ndax gisut ñam yi wër bi mu demee itam ba rabiul awwal muy gàmmu wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam ci boppam génnaat na ànd ak ñaar téeméeri góor waaye taxut xare am biñ demee itam ba ci rabiul awwal ba tey ci rabiul awwal bi yonent bi génnaat na fi am génn waaye loolu li ko waraloon dafa amoon ku fa jaaroon këf ci xari wala ci giléemi waa Madina yi biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ànd ak lu tolloog rek juróom-ñaar fukki nit ñu doon ko dab waaye nag mujj yonent bi sallallahu mujj ko mën a jot ba ñoom dañoo mujj raw kooku mu ngi doon ku ñu wax Karz naka noonu itam bi ñu eggee ci jumaadal ula rajab moo si topp kon mooy maamu koor bi ñu ci eggee am na xaswa bu ñuy wax Zil Asira moom itam xare la boo xam ne génnoon nañ sa waaye taxut ab xare am kon yëpp yonte bi mi ngi doon yabal ay nit ñuy dem di tëru waa Qurayshin loolu rek lañ ci bëgg a xamle mooy kon yonte bi mi ngi doon tëru waa Qurayshin si jéem a nangu seen alal jooju ñi nga xam ne dañ ko jëloon ci ñoom bañ eggee nag ci rajab foofu fii nag la yabaloon ku ñuy wax Abdullah ibn Jahsh boole ko ay nit ñu demoon doon tëru ñoo ñii ba mu koy yebal nag dafa am lu si jot a xew ndax bi mu koy yebal daf ko ne leetar bii ma lay jox li feeg doxoo ba am ñaari fan bul ko ubbi waaye nag soo doxee ba am ñaari fan mën nga koo ubbi soo ko ubbee nga jàng leetar bi li si nekk su ko defee da nga sa xam lan laa la sa digal léegi nag bi yàlla defee mu dox moom Abdullah ibn Jahsh mi ñaari fan daal di ubbi leetar ba da saa fekk ay waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne daf koo wax ne ko li ma la si digal kat mooy iza nasarta fi kitaabi hada famdi xata tanzil naxlata bayna makkata wa taif fa tarassad biha ciira quraysh wa tuallim lana min axbaarihim daf ko ne boo demee boo doxee ñaari fan demal ba fa ñuy wax naxla mi ngi nekk ci diggante taif ak makka su ko defee da nga fa nga toog fa tërul ñu ñi nga xam ne mooy waa Qurayshin te lépp loo fa xamee ci xibaar itam nga andi ko bi yàlla defee nag Abdullah ibn Jahsh daal di jàng lii dafa toog ak ñi mu àndaloon ne leen bi mu ubbee lettre bi yonent bi daf nañu nañ dem naxla waxuma kenn ci yéen ne leen na nga ñëw ñu dem ci force képp koo xam ne daal bëgg ngaa ragaloo dee nañ dem koo xam ne ragal nga it nga toog waaye man damay dem ñëpp daal di ànd ak moom xanaa ku ñu wax Saad rek moom moo àndutoon ak moom ndax dafa am gëléemam gu réer ak ki mu àndaloon di war gëléem ga ñoom ñaar dong ñoo sa demut waaye ñi si des ñëpp kenn ku si nekk dafa ànd ak moom ñu daal di dem ba ñu demee yàlla def ba ñu eggee bis boobu toog fa bis boobu day bis bu mujj ci rajab te xam ngeen ne rajab dañoo tere woon xeex si dañoo tere woon ku xeex si rajab te booba itam waa yéefar yi jege nañ xurum bi bu ñu leen bàyyee ba suba di Shawwal dañuy dugg si xurum bi te xurum bi itam dañoo wax ne kenn waru fay xeex
loolu nag di ñaari muskila yu dajale mooy ay problème yu daje si jullit ñi nan la ñuy def ndax dañuy bàyyi ndigg mi bañ a xeex ak ñoom su ko defee ñu dugg raw wala ñun daal nan la ñuy war a def biñ nekkee nag di lijjanti loolu ak nu ñuy def am nag ci koo xam ne daal dafa daal di sànni ak fett rek mu daal di dal ka ñuy wax Omar moomee di doomu alxadrami daal di koy rey ñu daal di jàpp itam ka ñuy wax Ousmane ak Hakim kee daal di moom daal di rëw daal di raw muy ka ñuy wax Nawfal moom daal di raw bi ñu indilee yonent bi sallallahu alayhi wasallam prison yooyu ñu jàppoon ak lenn ci ay gileem yu ñu fa jël léegi nag mbir moomu metti yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool ndax weer woowu wari see xeex te ñuy xeex nañ ci ba jàpp si ay nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di si jaaxle lool waaye moom décision bu bi sa njëkk a wax rek mooy maa amartukum bi xitaalin fi shahril haram man kat digaluma leen ngeen di xeex ci weer yi nga xam ne sunu boroom da see araamaloon xeex ndax boo gisee ci alquran muy wax ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard dasaa teg ne minha arbaatul xurum daan ne weer yi fukk ak ñaar lañ waaye am na si yent yoo xam ne dañ saa tere xeex rajab nag daf saa bokk léegi loolu doon occasion ci yéefar yépp ñu daal di wax ne jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax ne dañuy sàmm ndigal yàlla yi tey day xotti nañ war may weer wi nga xam ne mooy weeru rajab ndax xeex nañ ci loolu nag diis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diis ci sahaaba yi ñu ngi ko jotoon def mooy Abdullahi ibn Jahsh itam ñoom itam nekk ci tumuranke gu metti waaye nag teewul yàlla daal di wàccee ab aaya boo xam ne da si wax ak yonent bi ne ko yasalunaka an shahril harami qitaalin fii ñu ngi lay laaj ne le waaw weer yi nga xam ne day weeru xurum lu tax ndax ab xeex da see daganam déet yonent bi ne ko déet sul borom ne ko qul xitaalu fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bih wal masjidil haram wa ixraaju ahli min akbar inda allahi wal fitnatu akbaru min al xatli daan ne ko lii loolu di dem di xeex ci weeru la shahrul haram loolu moom du lu yàlla bëgg loolu du lu gënal suñu borom daan ne ko loolu it mi ngi mel ne saddun an sabilillah mi ngi mel ne wan gannaaw yoonu suñu borom maanaam daal si gàttal ak tooñaange la nangu nañ ko bu baax waaye nag dafa fekk ne yéen lii ngeen di rëyal am na lu ko gën a rëy te nangu leen cee wax loolu mooy yéen weddi gi ngeen weddi yàlla ak génnee gii ngeen génnee seen mbokk yi ba xajootuñ dëkk bi ak itam rey gi ngeen leen di jéem a rey loolu kat muy fitna jooju ngeen leen di teg loolu moo gën a metti fop lii ngeen xam ne moom ngeen di wax bi loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xam ne kon ñii ñu jàppoon di ay jaam waree su leen a defi jaam ñu daal leen di bàyyi ñu ñibbi ka nga xam ne dañ koo rayoon itam ñu xam ne deretam kon léegi dañ koy diya ñu daal di fay seen mbokk alal loola daal di doon jafe-jafe bu mag waaye loolu moo wéy nag di tiitloo waa Qurayshin di leen jàqloo ci yi nga xam ne mi ngi xew mooy ay rëbb yoo xam ne ñu ngi siy rëcc xam nga nit bu fekkente ne yaa ngi koy rëbb mu yëg ne yaa ngi koy rëbb waxtu nekk day gën a jaaxle di gën a jàq loolu nag moo waral ba bañ demee xam nga waxoon naa la ci rajab kon Shaaban lu si topp Ramadan bañ demee ba sa Ramadan sa atum ñaareel ma ca fukki fan yaak juróom-ñaar si la Badar am muy lu toll muy guddik àjjuma comme tey jii si la yàlla daal dogal nag kon xaswa bii am kon loolu ay tamhid la woon ci bëgg a leeral dara ci fii mbir mi jaar prise bi fi mu egg si ba xare bi mën a daal di judd kon bi yàlla defee nag ci Ramadan boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ànd ak ñetti téeméeri nit la àndal yoo xam ne ñoom ñëpp lenn moo doon seen yitte mooy rek lu yonent bi joxoñ sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy mën a jëfee booba bi muy dem muhaajirin yi ñu ngi tolloon ci 86 personnes mooy juróom-ñett fukki nit ak juróom-benn ñoo si muhaajirin amoon na itam ñu toll ci aws 61 personnes mooy juróom-benn fukk ak benn am na si waa Xasraj lu tolloog 170 ñii ñoo génnoon dem Badar bi ñuy génn ñaari fas lañ yor ñaari fas ku ñuy wax Zubayr ibnul Awwaam moo ko moom ak ku ñuy wax Miqdaad ibnul Aswad ay gëléem lu tolloog juróom-ñaar fukki gëléem lañ yor ñii ñoo génnoon yonent bi ñi si des waxu leen woon ñu génn ndax da doon dem rek di kar am njëgg waaye demutoon nag ngir di xare ji waaye yàlla soppi mbir mi nag
ba mujj xare am. moo tax ba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee di dem di jéem a xool nu mu mën a tege loxoom ci jaysu bi ci gàttal rek jaysu bi rëcc maanaam ci koom mi daal di rëcc ci gàttal ndax ñu bari xam nañ histoire boobu ni mu demee jaysu bi daal di rëcc ba mu rëccee nag ñoom dañoo yebal seeni nit yebal koo xam ne ku mën a xibaar la ku mën a jottali daal information la dem daw ba egg Makka wax leen ne leen yéen waa Makka yonent baa ngay bëgg a dal ci seen kaw njëgg ma Abi Sufyaan nee na bu ngeen ko wallu si wut musiba dana leen dal ndax seen alal jépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko nangu kon waa Makka itam kon loolu daal leen di yóbbee ñu waaj seen waajtaay yu rëy yoo xam ne keroog seen armée bi matoon nañ junniy nit liñ amoon ci ay fas bari lool ndax lu mu néew wax nañ ne mat na 2 téeméeri fas te ñi ñoom ñaari fas lañ yor ay gëléem moom waxuñu lim bi ndax bari waay daanaka na armée ba tollu seeni gëléem tolloon na ko amoon nañ juróom-ñeenti bailleur yoo xam ne ñoo leen di financer waxtu wu nekk ne leen li jëm ci xare bi ci matériel mooy ay ngànnaay loolu ñoo koy wut lu ci jëm ci itam ci li ngeen di lekk loolu ñoo koy wut kon waajal leen wàccaay wur yi nga xam ne dañoo wax ne kenn du mën a bàyyee kenn du mën a bañ a dem kenn du mën a bañ a dem lu dul koo xam ne dafa am ngànt te boobaa da ngay joxe nit ku la wuutu kon noonu lañ ko waajale woon amoon nañ sax lu toll ci juróom-benn téeméer ci ay buum koŋ fas yi téeméeri fas laa bëgg a wax du 2 téeméer téeméeri fas lañ amoon ak junniy nit ñoo xam ne ñëpp dañoo waaj ba jekk seen ki jiite woon seen xare seen armée mu ñoom yéefar yi mooy ku ñu wax Abi Jahl ibnu Hisham moom moo jiite woon seen armée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sa boppam moo ko jiite woon daal di jël nag ki yore wàllu armée bi mooy général bu mag bi yépp dénk ko ku ñu wax Mus'ab ibnu Umayr keroog moom la jox baatu xare bi daal di jël itam ñi nga xam ne ñooy katibatul muhajirin mooy contingent muhajirin yi mooy ñu jóge woon Makka drapeau mu jox ko ku ñu wax Ali ibnu Abi Talib bu dee waa Ansaar mu jox seen drapeau ku ñu wax Saad ibnu Muaz daal di jël xare bi séddale ko ay xaaj ñii féete ndeyjoor xam nga xare ñëpp duñ demanoo songu ndax loolu wóorut ñii dañuy nekk ci mujjantal bi ñee nekk sa bopp ba ñee nekk ci ndeyjoor yi ñi nekk ci càmmooñ stratégie guerre la ñuy def su ko defee fenn fu ci nekk kenn ku ci nekk di xam fu sa morom néew doole nga mën koo jàppale ji noonu la ko séddalee daal di wax ne kon kii nekk ci côté ndeyjoorub xare bi kooku Zubayru lay doon mu jox ko wàllu googu mu yor ko ci côté càmmooñ bi ku ñu wax Miqdaad ibnu Amar nekk fa ci côté bi des ku ñu wax Xays ibnu Abi Sa'sa'ata moom itam nekk sa ñii keroog ñoo dirigé guerre bi ñoo jiite xare bi yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam nekk ki nga xam ne moom mooy général bu mag bi nga xam ne moo jiite armée bi lépp ñu daal di sallallahu alayhi wasallam ñu daal di ñëw dem bi ñuy dem nag ak njàmbaar gu nekk feeñ na si pas-pas bu nekk feeñ na si waaye bu ñu dégluwaatee miimiya ci li sëriñ bi waxee da ngeen xam ne saxaaba yooyu jàmbaar dëgg lañ saxaaba yooyu boromi pas-pas dëgg lañ moo tax kuy jàngat Badar da nga say gis lu yéeme ndax mooy xare boo xam ne da ngay gis nit bokk ak nit bàyyi jàkkaarloo moom di xeex ak moom nit jur doom di xeex ak moom ndax Abdourahman mi nga xam ne doomi Seydina Aboubacar la keroog boobu duggagul ci lislaam mi ngi si waa Quraysh di xeex ak baayam mi nga xam ne moom mooy Aboubacar mi ko jur ndax bokkatuñ ay camp kon Seydina Aliyu rey na nijaayam joo xam ne moo bokk ak ndeyam ndey ak baay mu rey ko ci xare boobu Seydina Omar def na loolu kon xare la boo xam ne keroog alfasila la mooy xare bi nga xam ne moo tàqale diggante dëgg ak fen waaye boo déggee ne sëñ bi melal da nga xam ne xare bu metti woon ndax laaqat saxaabatuhu saaban mujahadatan isfaaja'u majra fujjaarin xaw saqaba nee na saxaaba yi dajal nañoo ay jafe-jafe yu tar ci wàccaayu xare boobu ndax demuñu woon ngir xare dañoo demoon ngir dogal ju am njëgg far mbir ma soppali ko ci ab xare ni mu soppali ko ci xare mooy bi waa Makka yëgee ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gàttandu seen njëg mi ñoom it dañoo wàccaay yi ma la waxoon ci bari waay googu ñu bari ak lañ ko waajal yépp ba ñu ñëwee ñoom seen biir jotaan nañ sax ab leetar bu bàyyi ko wala ndaw lu bàyyi ko ci Abi Sufyaan mi jiite woon yéefar yi di leen xamal ne mucc naa
kon moom mucc na nañ ko bàyyi jëratul ñuy dem waaye Abi Jahal mi nga xam ne yàlla nar a def ci moom ak toroxtaange moo lànk loola daan ne loolu du fi amee faw ñu dem ba Badar faw ñu def lii def laa ngir arab yi xam ne ñun ay jàmbaar lañ su ko defee Muhammad xam ne bu ëllëgee du dugg ci lu mel nii di jéem a wane daal ak dëgër loolu moo waral mu poussé wu ba agsi foofu ci Badar waaye nag bi yàlla defee ñu ñëw ba agsi fa ñoom ñaar kenn gisutu sa moroom kenn ku ne yaa ngi jéem a xam sa xabaar yi moroom foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di yónnee ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib yónni itam ñenn ci saxaaba yi ngir ñu mën a xool fan la waa Quraysh toll ak nu ñu waaje nu ñu waaje loolu dees na ci dikk waaye li jiitu loolu mooy te am solo te saxaaba yi def ko mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ci nag bëgg a xam dëgg-dëgg ndax mbir mi bu soppi koo ci guerre nan la saxaaba yi di def dafa tuddee da leen a woo goo xam ne dafa ne damaa bëgg a diisoo ak yéen waxtaan ak yéen ci lii ñu jëm ba xam yéen nu ngeen ko gisee daa dina leen mbir mi de soppi ko na nar a jëm ci ab xare ban taxawaay ngeen ci am loola nag saxaaba yi ay nit lañ woon nit bu ko mbir bettee léeg-léeg mën na koo jaxase waaye teewul nag pas-pas rek lañ sa wane bu mat sëkk ndax waajuñu ko woon yàlla daal def ñu dëggal ko sal lam bëgg daal di say ànd ak moom waaye boo xoolee alquran li moo xam mooy kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al muminin la kaarihuun yujaadilunaka fi lxaqi baadama tabayyana ka annama yusaaquuna ila al mawti wa hum yanzuruun nee na amoon na tuuti discussion ci ñoom ñu jàpp ne daal xare bi waajuñu ko nangam waaye nag teewul dañoo mujj rek dëgër te dem loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf saa daa leen a laaj seen xalaat ne leen waaw nu ngeen gisee mbir mi nee na Aboubacar jóg wax ju rafet Seydina Omar jóg wax ju rafet ku ñu wax Miqdaad ibnu Umayr jóg wax ju rafet waaye ñii ñépp nag boo leen xoolee dañoo bokk ci benn camp bi mooy muhajirin képp lañ waa lansaar yi kenn waxagul luy sa xalaat te ñoom wax naa ne ñoo ëpp ci armée bi ndax ñee boo xoolee 86 personnes dong lañ ci te 313 yi kon boo si génnee 86 personnes yi si des yëpp ay muhajirin te yonent bi xamagul ñoom lan mooy seen taxawaay léegi nag yonent bi daal ne ashiru alayya ayuha nnaas daal ne yéen nit ñi mooy wax leen ma seen taxawaay lan ngeen bëgg yéen lu seen wàll bi mu ko waxee rek seen njiit la mooy Saad daal di koy tontu lu am solo loo xam ne tontu loolu mooy tontu diggante taalibe bu nekk akub sëriñam waaye tontu loolu mooy képp koo xamee ne itam da nga jiite aw nit saw nit junj bu topp ku mel noonu lañ ne war a topp ndax mooy tax nga mën a am ndam sa la ngay def moo tax mu daal ne ko laka annaka turiduna ya rasulallah dafa mel ne yow wax jii ngay wax ne damaa bëgg a xam ne nekk seen yow ñun ngay bëgg a wax mu ne ko ajal kay yéen laa bëgg a xam seen taxawaay mu ne ko qad amanna bika fa saddaqnaaka wa shahidna annama jiita bi huwa alxaq wa aataynaaka ala dalika uhudana wa mawasiqana ala samci wa taa fa amdi ya rasul allahi lima arat fa wallazi bacasaka bilxaq law istacta bina hada albahra fa qultahu laqudnaahu macak ma taxallafa minna rajulun waxid wa ma nakrahu an nalqi bina aduwan xadan inna la suburun fi lxarbi suluqun fi lliqaa wala ala allah yurika minna ma taqarru bihi aynaka fasir bina ala barakatillah daf ko ne yow kat dañ laa gëm dëggal la fasanteeg yow kóllëre ci loolu ci ne seede nañ ne yow lii nga indi mooy dëgg moo tax ñu jox la suñu kóllëre ci déggal la ak di la topp loo ñu digal ñu def ko loo ñu tere ñu bàyyi ko kon nag yow yonent bi bul am looy sikk sàkk ci ñun yow daal na la wóor ne giñ naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg ne boo xuusoon géej gii des na ko xuus ànd ak yow daan ne ko itam kenn su ñun du manque génn góor rek maa la ko garanteel man mi leen jiite muy Saad daan ne ko itam te ñun ragaluñoo dajee ki noonu loolu xam nañ ko xeex moom ragaluñu ndax inna la subrun fil harbi xeex bu dikkee da nga fekk ñu mën a ak muñ lool
ñun ñu nangoo muñ ci xeex lañ bu xeex dikkee suduqun fi liqaa bis bu dajee ki say noon ak i jafe-jafe dajee da nga ñu fekk ñun ñu dëgg amaana yàlla dana la wan ci ñun loo xam ne sa xol dana sedd daal ne kon fa sir ala barakatillahi kon doxal ci maanaam barkeb suñu borom bi loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan daal di xam ne kon léegi nag ñii ñëpp am nañ pas-pasu daal di songoo nag ak yëfar yi bi loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag tàmbali di jéem a xam xibaar yi ñi nga xam ne ñooy yëfar yi mu war a xeexal ndax itam nit buy def ab xare faw nga xam ñi ngay xeexal nuñ toll ci ab dayoo ak nuñ toll ci ab wàccaay sa la yónnee ku ñu wax Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn Awam ak Saad ibn Abi Waqas boole leen ak ñenn ci aw nit ne leen dem leen ba Badar sa teen ya ngeen xool ba xam ban xibaar ngeen fay mën a andi bañ demee ñoom fekk nañ fa ñaari gone yoo xam ne ñoo doon wëggal waa Makka seen gëléem ñu daal leen di jàpp bañ leen jàppee daal leen di andi fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi julli su ko defee ñu laaj xale yi ne leen yéen si ñan ngeen bokk ñu ne ko ñoom xale yi daal ne ko ñun ñooy wëggal yéefar yi nga xam ne ñoo war a xeex sa yonent bi seen jur yi gannaaw sahaaba yi booba am na si ñoom ne xeex bi xañ na sawaruñ ci loolu daje woon ak njëg bi moo leen gënal ñu daal di dóor gone yi bu ñu leen dóoree ba metti gone yi daal ne leen waaw ñun daal waa njëg mi lañ àndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ paree mu ne leen yéen day isa sadaqaakum darabtumuhu wa iza kazzabaakum taraktumuha daal ne sadaqa wallahi innahuma la qurayshin daal ne leen yéen ñii saa bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen te bu ñu waxee lu du dëgg ngeen bàyyi leen daa mel ne da ngeen a bañ a dajee xare bi waaye ñii waa xare bi lañ àndal léegi nag kon saxaaba yi daal di xam ne kon caaxaan dem na su ne nii dara su lu weesu rek dëgërlu nag te wakkilu ci yàlla yonent bi daal di woo xale bi ne ko damaa bëgg nga wax ma Qurayshin nan lañu toll mu ne ko man xawma fuñ toll mu ne ko fuñ nekk mu ne ko ñi ngi nii yéen da ngeen a nekk ci kaw montagne bi ñoom ñu nekk suuf képp waaye bu dul woon ak montagne bi ngeen séenante montagne bi dong moo dox seen diggante mu kon waaye kon ngeen mën a séenante loolu la alquran di wax ci al xudwatul al quswa ak al quswa adna boobu loolu di alquran di tegtale yonte bi nekk kamil xawm nit ñi nuñ toll ñoom nañ toll ci ab lim mu ne ko bari nañ de waaye xawma seenu lim mu ne ko ñaata nag wala ñaata giléem la ñuy rey par bis mu ne ko bis bu nekk danañ rey ak gëléem yanharuna kulla yawm waaw benn bis bu nekk des na danañ rey ak gëléem yonent bi ne kon de nit ña ña ngay toll ci junni wala junni bu manqué junni wala junni bu manqué bi loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne ko waaw ñan ñoo sa nekk ci ay kilifa ñoo xam mu ne ko xaw ma ñëpp de waaye seetlu naa sa daal ku ñuy wax Utba ak Shayba ak Abul Buxtar ibn Hisham ak Hakim ibn Hizam ak Nawfal bun Xuwaylid ak Xaaris ibn Amir ak Taimatu ibn Adiy ak Nadr ibn Xaaris ak Zamata ibn Aswad ak Abu Jahl ibn Hisham Umayata ibn Xalaf ñii daal xàmmee naa leen si bi loolu amee nag yonent bi daal di jóg daal di dem si nit ñu daal di taxaw daal ne nag haza makkata qad alqat ilaykum alfaza kabadiha ne leen nag fi mu ne nii moom bu doon te ne daal ci waxinu jamono la dañ naan ay nelaw amatut ne leen nag xam leen ne waa makka génnee nañ seen dëgg jàmbaar ya maanaam daal kenn desut makka daal gépp ñoo mabbu ñëw seen kaw ndax nit de boo koy songuloo ci mbir faw mu xam li muy song li mu laaj ci wàccaay ak xare loolu nag ba mu ko daal di defee loolu daal di indi njàqare waaye nag laata njàqare la di egg fenn fii itam suñu borom nag daal di indi ay ndimbal loolu bokk na sax ab taw bu mu daal di taw bi taw bi amee nag loola doon musiba ci yéefar yi waaye doon ndimbal itam ci jullit ñi alayhi salaatu wasalaam ndax fii yéefar yi nekkoon dafa am ban kon ban bu tooyee ngir nga tarxiis da yomb seen fas yi buñ ne bëri dañuy daanu ñoom itam ku si bëgg a daw ban bi da lay téye fi yonte bi nekkoon nekk beeñ itam bu tooyut saw fas buy dox la si day gaaw a sonn waaye bu xasee tooy dafa lay noppal kon loolu daal di doon ndimbal ci
yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye doon musiba ci ñi nga xam ne mooy ñooy yéefar yi waaye naka noonu itam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di nag dem ba gën a jege ji Badar bi mu demee ba gën a jege ji Badar daal di toog daal di dal foo xam ne daal bàyyi na eggul sa teen ya léegi nag am ci koo xam ne ku ñuy wax alxabaab daal na ko waaw yonent bi yow fii nga dal ndax yàlla la ko digal wala day xare rek ak ay stratégie guerre nga si jublu ñu yonent bi ne ko bal huwa ra'yu wal harbu wal makida daluma fi nag si ndigalal suñu borom damaa jàpp ne fii moo gën ci ñun ci wàllu xeex ak ay pexe noonu xabaab daal na ko fa inna hada laysa bi mansil ne ko yonent bi fii nga toog moom dese naa baax fa anhil bi naasi xata taati adna ma min al qawmi quraysh da ngay dem ba jege ji gën a jege teen yi su ko defee teen yi féete sa gannaaw su ko defee nga sakk teen yi si des yi nekk sa kanam yi nga xam ne yéefar dañ si mën a naan su ko defee ñu tabaxal la mbalka ñu mën saa jël root ndox mu bari yéefar yi bu ñu ñëwee ñoom duñ am lu naan ñun ñu mën a naan loolu yonent bi daan na ko lii mooy pexe lii mooy xalaat ànd nañ ci li nga wax daal di jóg kon daal di nangu loola bi loolu amee nag suñu borom daal di def yéefar yi bi ñu ñëwee am ci ñoo xam ne dañoo bëgg a naan amuñu lu ñu naan am ci ñoo xam ne dañoo forcé bëgg a naan yonent bi ne leen bàyyi leen ñu naan bañ ba mu leen bàyyee mu naan yonent bi ne leen xanaa xamu leen ne ku naan si ñoom si fii lay faatu si xare bi ñooñu ñëpp dañoo daal di faatu yonent bi nag bi nga xamee ne sa guddi ga nag ba nga xamee ne mi ngi si guddi gi bi muy waajal mbir mi nag la daal di tàmbali nag di wax naan wallahi yàlla wan na ma ne diw fii lay daanu boo liggéey ci yéefar yi diw fii lay daanu ci yéefar yi diw fii mooy ab daanu kaayam loolu la sëñ Tuubaa di tegtale si jës bu di wax ne summa naa sum wa xaatalu man qad naa wa xaatalu man qad naa humu safiu sufaha xata alxubaaru shataa bayna jabanin wa kami nee na yonent bi ak saxaaba yi dañoo xeex ak ña yonent bi tàgge woon ña yonent bi tàgge woon mooy ñii ña fa faatu ñëpp keroog la leen sallallahu alayhi wa sallam daal di tàgge waaye bi loolu amee itam ndeysaan ku ñu wax Saad ibnu Muaz daal di am xalaat daan na ko yow ki yàlla yónni nañ la tabaxal fee am mbaar wut la ñu lay garde wutal la it warukaay yu la jege suñ demee di xeex bu ñu yàlla mayee ndam ñu xam ne ñoo gañe loolu mooy liñ gënal bu ñu noon yi ëppee doole ba gañu itam yow ñii escorté la nga mën a dem sa Madina ndax ña fa nekk wóor nañu ne ñun ak ñoom ñoo yem pas-pas ci yow wala ñoom sax ñu gën ñoo dëgg pas-pas ci yow duñ la bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñaanal ci loolu yonent bi nag daal di dem sa mbaar ma Saad ibn Muaz di ko garde ànd ak ñooñu waaye yonent bi guddi gi yépp moom guddi googu mu tawee yonent bi moom nelawut day ñaan saxaaba yi ñoom tëdd di nelaw yu baax ndax gën a noppalu seen xel dal nga xam ne dañoo nelaw yoo xam ne sax yu xóot la yoo xam ne néew na nit ku nekk ci tension bu toll noonu mën koo nelaw ndax ku nekk xam nga ne boo jubee xare sa xel ak soo fit yépp day nekk di xalaat waaye loolu day sakkiina gu suñu borom wàccee ci ñoom loolu la noonu la saxaaba ya nekkee foofu ba yàlla def na kon ñaari kuréel yi nag léegi daal di jàkkaarloo tàmbalee gisante bi mu tàmbalee gisante suñu borom daal di xiir yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di ñaanam gi nga xam ne bu siiw la allahumma haadihi quraysh qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha tuxaaduka wa takdib rasulak allahumma fa nasruka alladi waadtani allahumma ahadkum alqaada daan na ko yow yonent bi yow suñu borom ki yàlla yow yàlla ñii waa Quraysin lañ ñi ngi ñëw nag ak seenu rëy rëylu ak seenu jaay doole weddi ma ak noonu maa tax ñu génn waaye nag ma indi te dëggal ma ndimbal la nga xam ne moom nga ma joxoon foofu nag fa la daal di nag saxaaba yi tàmbalee nag jël confiance ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day génn ci kaw daan wax naan sa yuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur tey jii day dees nañ not ñi nga xam ne ñooy yéefar yi te it yéefar yi danañ wane gannaaw loolu gën a def ak cawartaange ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ci loolu nag la daal di am li ñuy wax al mubaraza mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn di def leewaatoo sa la daal di yéefar yi daal di génnee seen ñetti nit dal na ko yow Muhammad génneel aw nit ñoo xam ne uxruj ilayna akuffaana min qawmina génneel aw nit ñoo xam ne ñooy tolloo ak yéen yonent bi daal di jóg daan na Ubayda ibnul Xaaris jógal daan na Hamza ibnu Abdul Muttalib jógal
daan na Ali jógal yéefari daal di génne ñoom itam seen ñetti nit ñooñu nga xam ne ñoo gën a texee ci seen xeet ba ndax ñoom ñoo njëkk a faatu sa xare ba ndax fa saasa lañ leen daal di rey kon loolu mooy tàmbali xare bi nga xam ne mooy xare Badar bi xare bi amee itam yàlla defal ndam jullit ñi ba mu mujj ñu toll lu juróom-ñaar fukki nit ci ay yéefar ñu rey leen si jàpp si ñoom juróom-ñaar fukki nit Saad bi nga xam ne moom moo doon gardé yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee ñuy jàpp jaam yi Saad daal di kanam gi ñëgg yonent bi ne ko Saad daa mel ne da ngaa xaw a mer mu ne ko déedéet sax waaye rek damaa gis ne tey jii occasion la woon boo xam ne waruñu woon a jàpp benn yéefar ku si nekk dañ laa war a rey loolu yonent bi ne ko waaw waaw wax nga dëgg waaye teewut ci xare boobu bi ñu leen jàppee yu bari da saa xew ndax ndeysaan ku ñuy wax Umayya ibnu Xalaf te sololoon Bilaal mooy ki daan mbugal Bilaal sololoon ko trop keroog bi nga xamee ne Abdurahman ibnu Awf jàpp na ko ndax Abdurahman ibnu Awf daa yoroon ay bubbi koŋ xam nga dañuy wax ne xare koo rey mën ngaa rékki lam sol yaa koy moom mu rékki ay rékkiir yu bari nag ŋàbb ko ci loxoom bi mu tolloog Abdurahman ibnu Awf bi mu tolloog Umayya ibnu Xalaf xam ne ne dee doo nga fi sës si moom mu daan ne ko xanaa bëggoo ay gëléem xanaa bëggoo soow mooy man boo ma jàppee ma doon sab jaam danaa la mën a jotoo ay gëléem yu bari mu ne ko ah kay daal di koy jàpp bi mu ko jàppee nag si la ko Bilaal gisee daal ne kii di noonu yàlla kii de bu muccee tey du ma mucc Umayya ibnu Xalaf ne ko Bilaal kii maa ko jàpp sama jaam la te kuñ xis jàpp jaam kenn sañu tulaa rey mu ne ko kii li mu def si lislaam kii nga xam ne mooy ki gën a yéef lor lislaam kii kay du mën a mucc may mucc moom bi ñu nekkee si loolu rek Bilaal daal di yuuxu daal ne leen ki gënoon a bon ci lislaam mi ngi nii ñëw leen saxaaba yi ñu rey ko saxaaba yi daal di koy wër nee nañ Abdurahman ibn Awf wax ne ko Bilaal teg maa bañ a lor sama assir bi sama prison bi mu ne ko déedéet kii moom mënut a mucc tey bi mu nekkee ndeysaan mook doomam moom Umayya ibn Xalaf benn saxaaba rek dóor tànk doom ji tànk ba dagg dali fële keroog Abdurahman ibn Awf nee na dégg na si Umayya ibn Xalaf mu yuuxu goo xam ne gëléem ga gën a ëpp doole sax yaakaar na ne mënut a yuuxu gu toll noonu ndax métti tel kooku ñu def si doom ji fi saasa rek yëfari daal di koy rey kon julli ji daal di koy rey safla julli daal di rey Umayya ak doomam jooju kon loolu lépp di sa xew ci biir xare boobu itam suñu borom wàccee na ci ay malaaka ñu ñëw di xeex loolu ku dem ci mbindum sët bi danga ko fiy fekk alfun wa alfun baadaru jiyafan mooy ay junni yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir xare ngir jàppale si yonent bi ndax yonent bi mu taxawalee xare bi da leen wax ne li fekk joxuma leen digalal song bu kenn song su ko defee yéefari nag bi ñu leen rayalee ñett ñooñu dañoo song jullit ñi yonent bi leen bu ñu songee songum doole fett leen yéen yor fett yi fett leen am na ñu mu yéege woon ci kaw ne yéen moom bu fekkee ñoom sot na yéen yor jaasi nag di feeg waxuma leen ne leen génne leen jaasi yi bu benn jaasi génne ci mbaram boobu mi ngi xool ndimbal suñu borom sa la nekkee nag foofu ci biir tànt ba di ñaan nees tuuti mu mel ne lu ne gam-gam daal di ne xifeet daal ne yow Abu Bakar bégal abshir ya Aba Bakar ataaka nasrullah daal ne ko ndimbalal yàlla dikkal nañu ne ko haza Jibril aaqisun bi inaani farasihi yaquduhu ala sanaya naq kii mooy Jibril mi ngi nii ŋàbb ci goog ki fasu ci laa bi fas bi nga xam ne mooy xayzoom di ñu indil ay ndimbal gis nga loolu boo xoolee lii ñu doon waxee li ñu doon wax lépp mooy bay di Sëñ Tuubaa di wax ci sahaaba yi ak ci li nga xam ne mooy tàmbalib xare ba fii ñu def moom lay wax fii naan faqaadahu sul arsi jundun laa yunaziuhum jaysun li bukmin xawaw an ayihi samama jundun bi xaylin wa armaahin malaikatun fi yowmi badrin nafat summan xawaw bakama alfun wa alfun baadaru jiyafan fi dalika alwaqti mimman sha'nuhu azuma dégg nga nee na wa naqu fawqa sanaya qailan biridan mooy ñu gis poussière lu mel ne poussière bi mu ñëwee fekk malaaka yi ñooy wàcc naan ñu daal di dégg Jibril naan xëy soomu saari xëy soom mooy fas bi nga xam ne moom la Jibril waroon naan ko gaawal a gaaw wa xayrul xalqi ba'du rama gannaaw ba nag bi lii amee la yonent bi daal di génn ci jaysu bi di leen wax naan sa yuhzamul jam'u way wàllu dubur daal di jël ab ngëbu suuf
sànni ko ci yéefar yi bët nee nañ amul kenn ku bokkoon ci jullit ñi ci yéefar yi lu dul ne fépp suuf dugg na sa bët dugal sa ab xol ak ragal yàlla loolu la ko alxuraan di wax ne wa ma ramayta is ramayta walakin allaha rama ne ko sa sànni googu nga sànni woon du sa doolee bopp waaye yàlla sa jàpp loolu moo waral fa saasa nag ji la daal di wax ne borom jaas yéen itam songu leen songoo ko daal di am nee nañ yéefar yi li leen jaaxal ñoom nee nañ ñoom jullit yi dañ daan gis nit ab yéefar nga dem ba koy bëgg a dóor gis bopp beeg loos wi tàggaloo nga xam ne am na malaaka mu la sa jiitu daal di dogg bopp daal di dagg bopp ba keroog it am nag saxaaba yi ku xeex a xeex ba jaasim damm mu ñëw si xayrul xalq mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jox kaw yat ne ko demal xeex ci yoonu yàlla bi mu ne roset bi mu jàppee yat bi daal di sot ku jaasi di gën a rëy kon loolu lépp amoon na sax am na koo xam ne ab loxoom bi ñu ko dóoree mu dagg da koo tàggale ñëw si yonent bi ne ko sama loxo bi yonent bi daal di koy monteel fi saasa loxo bi daal di nekkaat ab loxo am na si koo xam ne bëtam lañ tuur ba muy lang yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko sa ñaanal mu delloowaat ko nee na bët boobu moo gën a leer ci ay bëtam te musta wànneen musta dara ba nekk fi yàlla jëlee kon kéemaan gu nekk keroog saxaaba yi gis nañ ko kon mbokk yi lii bu fekkente ne dafa amee woon ci weeru koor am fukki fan ak juróom-ñaar si guddi gu toll nii guddi ajjuma ga si la lii xewe woon sa bët set sa la xare bi am comme suba te saxaaba yi boole ko woon ak koor kon li si jullit war a jànge lu baree bari la mooy lii ñu jot muy lislaam ay bakkana ko garanté woon ay dereta tuuru ay yéeg ak wàcc la woon ay fas yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem gëléem yi juróom-ñaar fukki gëléem lañ woon te ñett téeméer dañ la wax kon ñett ñun ñu nekk dañ leen a boole woon génn gëléem yonent bi ngi bokkoon ak ku ñu wax marsat bokkoon ak ku ñu wax aliyu ñuy awante ak gëléem ñoom ñaar biñ toogee ne ko ñun kat rus nañoo awante ak yow gëléem ñun dañoo bëgg nga war ñun ñu dox yonent bi dañ leen gënu leen maa bëgg yool bi nekk ci doxal yàlla ci toolam ëpp leen ma kàttan itam du ma màggat ba ngeen ma yóbbaale dana leen ku sa ay ñëw rek waral ku dem ba sa ay jeex nga wàcc ki den yéeg kon noonu la ñu àndee ba keroog ñuy egg kon loolu dañuy wax ne tukki bu guddi la woon du lu woon yàgg ndax yéefar yi wax nañ ne mujjoon nañ ragal jullit ñi ci tër yooyu ñu leen tër ba lu tolloog 300 mètres yoo xam ne dañ koy dànd Madina duñ fa ñemee jege ñetti téeméeri kilomètres yoo xam ne nangootuñ koo jege Madina ngir bañ jullit yi dal ci seen kaw kon foofu la eggoon xare boobu nag moom la Sëñ Tuubaa naan bihi ghanina lil jinaan an ghazwatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa qabulil xidami nee na keroog Badar bi mu amee la jullit ñi nag am courage la jullit ñi kenn dootu leen doy dal ndax ña ëpp ci jiitu yéefar yi keroog lañ leen rey léegi nag jullit ñi daal di amaat beneen taxawaay ci biir wàllu doole ak wàllu kattan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ñi leen waroon ñëpp kenn ku si ne xam sa bopp ndax ni ko Baye Maye si di faral di waxee bu la xaw ma kan tooñee nga dem daal di jëflanteeg ñay xaw ma kon moom dana xam wàllam ci nag wi maanaam daal keroog bi ñu gañee yéefari Quraysh lay ñeneen ñi si des ñëpp xam ne kon léegi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dootu ku ñuy laal dootu koo xam ne itam dañ naan ko yemal fii wala doxeel nii keroog la bokk goo xam ne nee na boobaak léegi soxlaatul ñun sax moom Sëñ Tuubaa nee na muy jóg di xare bi ndax yonent bi xare boobu yóbbaale na xare yi ñu waroon def yëpp bii ghanina al jinaan an ghazwatin wa an hawaan te kenn dootu ñu mën a doy dal kon loolu la yu xare Badar ëmb muy ay pas-pas yu dëgër muy ay jaayante yu mag muy ngëm gu rëy kon su fekkente ne yàlla def na kon loolu lislaam di dox ba ak si ñun yàlla defal ñu am tawféexi génneewuñ suñ bakkan di ko joxe ñun suñu jaayante weesu rek sa alal lañ lay laaj léeg-léeg te léeg-léeg sax la du bis bu ne te mbokk yi bu ngeen xooloon xare ni méttee tàggatoo bi ak wàccaay bi nga xam ne booy génnee da ngay dénkaane amul kenn ku daan dem xare di jàpp ne da nga del siwaat da ngay dajale sa njaboot tàggoog say doom yu ndaw xoolaat sa waa kër dénkaane yi nga amoon ku la yoraloon bor nga mën koo batale dénk jàpp ne yow moom doo ñëwaat ci xare boobu am na koo xam ne ndeysaan ay tàndarama la yor di ko lekk waaye fi saasa mu daal di ñëw si yonent bi ne ko waaw ku dee si xare bi lu muy am yonent bi ne ko aljanna mu ne kon toog fi di lekk ay tàndarma daf may tardeel daal di sànni ñetti doom yi daal di dem di xare ba mujj ñu daal di ko fay faat kon noonu la saxaaba yi doon wax tanaazaul mawta maa jooju suñ bi wax ne ñoom ñëpp dañ doon xëccoo dee wal kullu minhum shajua yabqi liqaa yusra li bi maahil qumam kon loolu moom moo sa feeñ
boo xoolee itam loolu la wax fii ci xasida gi ma tiim di wax ne ñoom la leen taxoon di xeex da saa bokkoon cofeel gu ñu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel gu ñu amoon ci moom moo tax ma ne qad saara saxbu xubban linnabii maan li xubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama bëgg giñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu nangoo dem di xare ngir jeexal seen bakkan ngir joxe ñoom it seen ruu ci yoonu yàlla kon muy xare boo xam ne lépp ak jaayante la lépp ak am maanaam am taxawaay la bu nit di am diggam ak diineem kon lii bu fekkente ne nag tey sëñ mag bi daan wax ne yéen saxaaba yi laa def muy seeni waajur léeg-léeg ñu daje di jàngat coono yooyu saxaaba yi doon daj dana tax ñu itam ñu gën a xam fi ñu war a taxaw bu baax kon liggéey bi nga xam ne day liggéey bu sëñ Tuubaa ñu bàyyee ñu ko ñu nekkagun si di ci góorgóorlu kon ku nekk war naa xam ne ñi ko andi muy saxaaba yi ñi indi lislaam ba sëñ bi jot si ba sëñ bi mu si jotee itam taxawu ko taxawaay bu mel nii ba lii mën a wéy loolu musta yomb musta neex ci ay coono lañ ko doon defe ci ay xat-xat lañ nekkoon di ko defe kon waxtu wu nekk rek ab jullit war a bàyyi xel ci ne saxaaba yi ñooy suñuy maam ci lislaam kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci saxaaba yi ak roy seeni tànk ba keroog ñu mën a am ulaayka azamu daraja jooju bu ñu sa mënta bokk itam bu ñu leen jàllee rek ñoom ñu yóbbaale ñu si radiyallahu anhum wa radu anhu jooju mun ñu tëje nag kon tuuti rek ci laylatul qadar ndax bis la boo xam ne dañ koy dàkk ni ñu koy waxee dañ koy dàkk ku def bis bu nekk nga dàkk ko rek yàlla mën naa def nga dajeek moom waaye nag ñun am nañ tawféexi bi nga xamee ne ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ak itam ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo fi jiitu di ay boroomi xam-xam tënk si tënk boo xam ne noppal nañ ñu si loolu kon yàlla leen yàlla fay ba tax saa bu teroo rek ñu daal di def ay takk yoo xam ne da nga mën a seet sa bis yooye benn boo xam ne doonte dàkk nga yëpp itam booba moom da nga ko gën a jox wàccuwaay te tey jii muy fukki ak juróom-ñaar ñu di ko si dàkk yàlla nañu yàlla dajaleeg moom te itam li mu si digg lépp ñu mën ko see am bis boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana soñ sahaaba yi ba daa leen si wax bu dikkee na ngeen ko fonk soxna su baax sa nga xam ne mooy soxna Aïcha daan na ko laaj waaw bu laylatul qadar dikkee lan la ñuy wax mu ne ko di leen wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ne ko yàlla yow ku baax nga ku bëgg ak jéggale nga ku baax nga kuy jéggale te bëgg ku lay jéggalu kon yow yàlla nag ñu jéggal kon guddi la boo xam ne nañ ci ñaan yàlla mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc jéggal ñu suñuy bakkaar ba li nga xam ne moom la diggee ci yool ci bis bi lépp kon ñu mën ko am xam naa kon dañuy wàccee fi suñu kàddu ngir programme yi mën a wéy su ko defee ñu gën a ñaanaat rek ci baax rek ci barke bis bi ak guddi gi suñu kilifa yi nga xam ne moo ñoo nekk suñu kanam Cheikh Mouhamadul Mountakha hafizahullah ak mboolem ñu seqal liggéey bi yépp suñu borom aar leen sàmm leen sàmm itam taalibe yi ak donga yi ba fañ bëgg rek ñu mën faa àgg ñu mën faa àgg ba lépp rek doon ab ànd te yàlla rek tax kon ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh